Assakhir TV abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen de mouridisme. barke borom Touba aji màgg ji asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ginnaaw bi leen nuyoo te di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi xalifatul am li taifatul muridiya cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaye noonu lañ ko ñaanalee mboolem ay rakkam rawatina xalifab cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke di sëriñ Abo Mbakke di ko ñaanal bunti kër cheikh yëpp dalee ko ci babul muridina sëriñ Hamdi Muudu Mend Fall mu yóbbaale mboole seen waaye di beral am nuyoo akub siyaara akuk ñaan sunu wasila di sunu xarit waaye di sunu ndalum xel di sëriñ Cerno Jaw Paxa xalifab Cheikh Ahmadou Jaw Paxa ku tedd ki yàggal ko fi lool ci barkeb xasaayid yi ba naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi yëpp mu àggale ko ba naalaat yeneen i naal ànd kook mbokki taalibe bi yëpp kon mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi yéen ñu ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi ñi ngi fii ci Touba Ndaamaatu Ngelamu kër Serigne Thierno Diaw Paxa ak waa kër Cheikh Ahmadou Diaw Paxa ci teewaayub Serigne Abdoul Baaxi Diaw di sët ci Cheikh Ahmadou Diaw Paxa teewal fi mboolem sëti Cheikh Ahmadou Diaw Paxa yu góor yëpp waaye ci teewaayub Soxna Jaara Diaw di sët ci Cheikh Ahmadou Diaw Paxa teewal fi mboolem sëti Cheikh Ahmadou Diaw Paxa yu jigéen yëpp waaye ci teewaayub waa daairatu Assakhir ci njiital soxna Xadi Jaw ak soxna Faati Mbakke mu mel ne li nga xam ne moo waral jataay bi tey mooy cant gi nga xam ne baaxoo nañ koo amal di ko defal jàmbaar ju mag jooju ki nga xam ne ay waxam ak i jëfam ràññeeku na lool ci yoonu murit bi di sultaanul aarifiina wa mixrafatul xaarifin maliku nuhaat wal lugawiyin di aseyxu Ahmadou Diaw Paxa bax baxahullaahu bax baxa mu mel ne xam naa bala ñoo yëkkati kàddu gi dañuy jox kenn ci mbokki taalibe yi mu ubbil sëriñ bi di sëriñ Thierno Diaw Paxa ci lenn ci bayti Cheikh Ahmadou Diaw Paxa. bismillahi rahmaani rahimi qaala seyxu Ahmadou Diaw Paxa bax baxahullaahu bax baxa wa qaala aydan yaa qawmu quumu muhiini saakini Paxa Jaw laa siyama mustainin jadduhu yurajaw yaa qawmu quumu muhiini saakini Paxa Jaw laa siyama mustainin jadduhu yurajaw على امتداع الذي قاف الإله كما رجا وقاف الهدى تلبرن ذا ورجو على امتداع الذي لا شيء يشغله عن ربه والنبي منجي الذين نجوا على امتداء الذي للماده نقدا إن جاءوا ربي وإردا للذين هجوا على امتداء الذي للماده نقدا إن جاءوا ربي وإردا للذين هجوا على امتداء الذي من كان مجتهدا في مدح ثغرفي أشر الدلال فجو وكل من لم يكن في مدح مجتهدا فقد كفى أن من يسمع بأحمد جو وكل من لم يكن في مدح مجتهدا فقد كفى أن من يسمع بأحمد جو
وكل من لم يكن في مدح مجتهدا فقد كفى أنه من يسمع بأحمد جو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yëpp. mbokki taalibe yëpp. mbokki taalibe yëpp. ñu ngi leen di nuyu. seeni tur ak seeni sant. ci seeni tur ak seeni sant. di jiital nag ci nuyoo bi. alxalifatul am. alxalifatul am. taifatul muridiya. li taifatil muridiya. Cheikh Muntaxa Mbakke Basiru. Cheikh Muntaxal Mbakke Basiru. ayadahu wa nasaruhu wa amara. ayadahu llahu wa nasaruhu wa amara. jaahi Cheikhul Xadim. bi jaahi Cheikhul Xadim. amiin amiin yaa rabbal aalamiin. yaa rabbal alamin. ñi ngi dellusi rek. kon ñu ngi dellusi rek. di leen fàttaliwaat. di leen fàttaliwaat. cant goo xam ne dañ koo baaxoo def. cant goo xam ne dañ koo baaxoo def. gannaaw bu ñu tabaskee ba am juróom benn fan. ginnaaw bu ñu tabaskee ba am juróom benni fan. doon ko defal koo xam ne. doon ko defal koo xam ne. ab sant rek la daan def muy liggéeyam. sant rek la daan def muy liggéeyam. cant googu Cheikhul Xadim moom ko. te cant googu Cheikhul Xadim moom ko. kooku mooy Cheikh Ahmadou Diaw Pakha. kooku mooy Cheikh Ahmadou Diaw Pakha. daa wax mi nii liman lahu muhibban ulfa. da daan wax naan min nii liman lahu muhibbun alfa. hadiyatu sukuri tulfa alfa. hadiyatu sukuri tulfa alfa. hadiyatu sukuri xalat jidda. hadiyatu sukuri xalat jidda. fi sukri man yahdil wara mu jidda. fi sukri la si yahdil wara mu jidda. fi sukri man an sikrihi yakillu. fi sukri man han sikrihi ay yatillu. kullul wara alan la daa yakillu. kullul wara xala wara yakillu. waaw foo ko fekk mi ngi sant sëriñ bi di ko def addiya. foo ko fekk rek mi ngi sant sëriñ bi di ko defal addiya. cant googu rek moo waral cant yi. cant googoo nag moo waral cant gi. yàlla na ko sunu borom aj ci cant googee. yàlla na ko sunu borom aj ca cant googee. jébbal ko sëriñ Touba. jébbal ko sëriñ Touba. te sëriñ Touba nangul na ko. te sëriñ Touba nangul na ko. lu ci def lépp. liñ ci def lépp. addiya sëriñ Touba la. addiya sëriñ Touba la. ak sant ko rek. ak sant ko rek. ak yeesal cant googee. ak yeesal cant googee rek. waaw di ko fàttali nag bii def yëpp. di ko fàttali nag mbindeef yëpp. rawatina taalibe yi. rawatina nag taalibe yi. rawatina ñi nga xamante ne ñoo aju ci Seexul Xadim. rawatina nag ñi nga xam ne ñoo aju ci Seexul Xadim. bàyyiwuñu kenn. bàyyiwuñu kenn. lim moom. day faaw da ngay desal. faaw da ngay desal. waaye ku bàyyiwul kenn rek. waaye ku bàyyiwul kenn rek. lim nga ñëpp. lim nga ñëpp. waaw loolu ñu ngi ko yëgal ñëpp. loolu kon ñu ngi ko yëgal ñëpp. ci ñi dëkk Touba gépp. ñi dëkk Touba gépp. ak ñi dëkk ci li ko wër lépp. ak ñi dëkk ci li ko wër lépp. ak fu waay nekk ci réew mi. ak fu waay nekk rek ci réew mi. ak ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew. ak ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew mi. te aju ci sëriñ bi. te aju ci sëriñ bi. ñu ngi koy yëgal ñëpp. ñu ngi ko yëgal ñëpp. di leen ko fàttali. te di leen ko fàttali. te di leen ci taxawloo. te di leen ci taxawloo. ndax sant kat. ndax sant kat. moo gën a màgg ci jaamu yàlla yëpp. moo gën a màgg ci jaamu yàlla yëpp. ndax suñu boobu. ndax sunu borom. moom daa day ab santaakoon. day ab cantaakoon. wax it nag leen sakkartum la azidannakum. wax ne tamit la in sakkartum la azidannakum. kon sant dafay war day farata. kon nag sant day farata. kon nag cant moomu. kon nag cant moom. moom lu war a war la ab julli bu nekk. lu war a war ab julli la bu nekk. mooy sababu woote gi nag. mooy sababu nag woote gi. cant gi. cant gi nag. sëñ Mat Jaw lañ koy def. sëñ Mat Jaw lañ koy defal. waaye cant gi. waaye cant gi. sëñ Tuubaa lañ koy moomal. sëñ Tuubaa lañ koy moomaleel. ndax moom lépp lu moom rek. ndax moom lépp lu moom nag. moom moomale woon na ko sëñ Tuubaa. moomale woon na ko sëñ Tuubaa. ci ak nekkam. ci ak nekkam. moo tax cant gi. moo tax cant gi. cantuk sëñ Tuubaa la. cantuk sëñ Tuubaa la. bu ko sëñ Mat Jaw di sant. bu ko sëñ Mat Jaw Pakha di sant. ñu di ko santale. ñu di ko santale. ñun taalibe yi. yi. loolu rek la. loolu rek la. waaw loolu nag yàlla na ko yàgg def. kon loolu nag yàlla nañ ko yàgg def. te suñu borom nangul na ko. te sunu borom nangul na ko. te fulal nu ko. te fulal nu ko. te ki ñuy sant itam. te ki ñuy sant rek. yàlla dolli ko xéwal yu bëree bëri. yàlla dolli koy xéwal yu bëree bëri. ci foofee mu nekk. ci foofee mu nekk. jërëjëf si kookee mu fa nekkal. ci daraje kookee mu fa nekkal. daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñoo sant yàlla bu baax. noo ngi sant yàlla bu baax. ci biñ ko fekkee daaw. ci biñ ko fekkee daaw. ren jii ñu fekk ko. ren jii ñu fekk ko. ànd ak jàmm. ànd ak jàmm. ak wér. ak wér. loolu sant gu rëy la. loolu nag sant gu rëy la. noo ko dolli ci cant gi ñuy sant. noo ngi koy dolli ci cant gi ni sant. di ko moomale suñu borom. di ko moomale sunu borom. jaarale ko ci sëñ Tuubaa. jaarale ko nag ci sëñ Tuubaa. incha allah. la incha allah. loolu la ñu xam ne la ñu yëgale. loolu rek la doon fàttali di ko yëgale. waaw loolu rek la ñu yëgale. loolu rek la doon yëgale ko. allahumma salli ala sayyidina Muhammad. kon mbokk yi kaddu yaa ngi noonu ñoo ko déggandoo di kaddu Serigne Thierno Diaw Pakha di kaddu ndigal Serigne Thierno Diaw Pakha
sultaanul arifina wa mixrafatul xaarifina di kaddu yi nga xamante ni moom la ñuy waajale cantuk sëriñ Ahmadou Diaw Pakha sultaanul arifina wa mixrafatul xaarifina ñu di ko amal àllarba le 5 juillet 2023 ñu fas yéene ko xëyee jàng xasida yendoo ko ba timis jot ak sikurullah ak lu waay man rek ci jaamu yàlla moom la ñuy def di ko sante sëriñ Ahmadou Diaw Pakha sultaanul xaarifina wa mixrafatul xaarifin di ci woo mbokki jullit yëpp mbokki taalibi yëpp rawatina waa kër si Ahmadou Diaw Pakha rawatina daayira mahabbatul abdul xadim buñ ci tuddee sëriñ Cheikh Thiam mu yóbbaale ñëpp di ci woo it daayira bi nga xamante ni mooy daayira tarbiya bi buñ ci tuddee sëriñ Saliou Thiam mu yóbbaale yëpp kaddu yaa ngi noonu ñu ngi ciy woo waa diaspora bi ak mbokki dëkkandoo yi képp koo xam ne dégg nga suñu kaddu rek kaddu gaa ngi noonu muy kaddu sant sëriñ Ahmadou Diaw Pakha di ñaan ñu fekk ko ci tal ko ci barkeb xasaayid Sëriñ Tuubaa yi di ñaan nag képp koo xamante ni teew nga fa yàlla na nga am ngërëmal borom Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala